asalaamaaleykum Moudaker TV ñi ngi leen di ziar kenn ku nekk ci turam ak santam te di leen jox seen wàccuwaay ku ne xam na ni jamono changé na dundin yi soppeeku na technologie bi développé na ba tax na nit ñi chaque jour ñi ngi dund ay façon dundin yoo nga xamante ni ñi ngi ciy def ay mbir yu bëree yoo nga xam ne duñ ci bàyyi xel te la ñuy def yépp saytaane la xasu na ca ba mooy yàllaa nga ca yam te duñ ci bàyyi xel bu ko defee ci suñu vidéo tay bi dañ cee bëgg a indi ñeenti mbir yoo nga xamante ni bés bu ne ñu ngi koy def moo xam ñoo ko tey wala tayuñu ko moo xam yëg nañ ko wala yëguñu ko te ay mooy yàlla ña nga ca laxasu bu njëkk bi mooy néew na lool nga gis jeune boo nga xamante ni nekkul ku bëgg ay jeu yi muy jeu moo xam ci ordinateur am la moo xam ci PS la wala yu demee noonu néew na lool nga gis jeune boo nga xamante ni bëggul di seetaan ay série film te yooyu saytaane na cee laxasu ba am na ñoo nga xamante ni mi ngi leen di gëmloo yenn gëm-gëm yoo nga xam ne ñu ngi koy gëm te duñu bàyyi xel lu ci mel ni jeu yi yenn saa ngay jeu yoo nga xamante ni dalay wan personnage bi di jaamu ay xërëm nga nekk ci jeu bi dem ba accro ci ba loolu yow da ngay mel ni ku ko gëm te yow doo ci bàyyi xel série film yi ñuy seetaan chaque jour ñu gis série boo nga xamante ni dañ cay def ay mooy yàlla yu garaaw chaque jour ñu koy xool lu ci mel ni ak góor jigéen nga dem ba yow jullit bi sax yenn saa nga dugg ci biir film bi ba nekk ci ba góor jigéen bi sax da ngay d'accord ak moom ci yenn nga xamante ni yooyu yépp saytaane def na ko ba ñu ngi koy def te ñun duñ ci bàyyi xel bu ko defee mu nekk lu mat a bàyyi xel balaa ñoo dugg ci mooy yàlla ci sunu biir xol te duñ ko yëg bi ci topp mooy waat ci yàlla bëri na ci ñun jeunes yi ñoo nga xamante ni koo ci dégg mu waat ni la billaahi wala wallaahi wala tallaahi ñi ëpp ci ñun bu ko waxee loola ay fen la daa nekk ci ay fen wala mu def aw njombe mu rëy ñu laaj ko ci billaahi wallaahi tallaahi la lay waatal saa yoo nga xamante ni def na loo nga xamante ni lu mu gëm la ci leneen la lay waatal moo xam ci ab sëriñam la moo xam ci kaaba la moo xam ci jumaa la nga xamante ne dem na ba yàlla dañ koo ginnaawal lool ci ngiñ nga xamante ni saa yu ñu fenee ci yàlla la ñuy giñ waaye saa yu ñu waxee dëgg ci leneen lu dul yàlla la ñuy giñ loolu mooy dëgg ci ñun nga xam ni loolu boo ko toppee ba ca biir da lay dugal ci bokkaale ndax bu fekkente ni yow leneen la nga gëm moom nga dem ba mu féetal la kaw yàlla nga xam ne saa yu isaawaatee ci sëñ diw rek boo mën a wax dëgg loolu dugg nga ci bokkaale bu yàgg te yëgoo ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadis boo nga xamante ni ibnu omar moo ko solo mu ni képp koo nga xamante ni waat na ci lu dul yàlla benn weddi na yàlla wala bokkaale na yàlla bi ci topp mooy marque yi ñuy solo jullit yu bëri ñi ngi njëkkantewoo ci jënd marque yu cher yoo nga xamante ni ay euro yu bëri lañ koy jëndee wala ay dollars yu bëri lañ koy jënd di ko commandé bitim réew moo xam États-Unis la moo xam France la moo xam Chine la te marque yooyu ñi ci ëpp ñi ko moom dañuy liggéeyloo ay gone di leen exploitation yu méttee yenn marque yi nga xamante ni dañ koy liggéey Chine ay jullit la ñuy jàpp muy igur yi di leen liggéeyloo liggéey yu métti comme ay jaam te duñ leen fay bu ñu paree marque yooyu ay jullit ñooy toogaat ci seeni réew di ko jënd lu cher te jubluwuñ ci dara lu dul nit ñi gis leen ma rek lañ ci jub man maa njëkk a sol bucc fii maa njëkk a sol naay bi mujj génn iPhone 11 bi mujj génn man maa ko mujj solo te it yenn marque yi bokkaale yàlla da cee laxasu te yëguñu ko marque bu mel ni Nike bu ñu xoolee ak Versace seeni maanaam borom ñi ngi ko tudde ay yàlla yu magoon yoo nga xamante ni grec yi dañ ko doon jaamu gëmoon ko bu ko defee yow yaa ngi koy jënd yow jullit bi te xamoo lan moo laxasu ci ginnaaw marque boobu kon jullit bu nekk war ngaa xam li nga xamante ni mooy xew ci jamono balaa ngaa dugg ci mooy yàlla te doo ko yëg bi ci topp mooy réseaux sociaux yi nga xam ni moom mooy bi gën a mat a bàyyi xel ñu ëpp ci ñun ci jeunes yi dinañ utiliser WhatsApp dinañ utiliser Facebook dinañ utiliser Instagram waaye nan lañ koy utiliser ñu ëpp ci ñun lañ cay wane mooy la gën a rafet ca ñoom montre yu rafet ya ñuy takk yére yu rafet ya ñuy sol oto yu rafet ya ñuy war wala béréb ya ñuy dem nga xamante ni boo leen di topp ci réseaux sociaux yi day mel ni ay nit lañ ñuy dund gu amul genn nëx gu set a set te loolu ñu ci ëpp loolee ñuy wane ci réseaux sociaux yi dara du ca dëgg nga xamante ni yow yaa ngi sax ci fen woo nga xamante ni fen bu sax dàq la parce que bu yàlla sax yaa ngi fen dee nga maam di ci bàkkaaru te doo ci bàyyi xel ñaareel bi mooy bu fekkente ni loola ngay wane ci réseaux sociaux yi dëgg la dafa
mën a jur yu bëree bëri mooy maanaam ñi nga xamante ni dañ lay seetaan te yëgguñu yow fi nga yegg ñuy xeeb seen bopp wala ñuy ŋàññ seen borom ci wërsëgu néew yi nga xamante ni may na leen ko te mayu la ko te loolu di nekk ci yow bàkkaar ni beneen bi mu mën a indi mooy cat ndax làmmiñ ak bët ku ne xam na ni baaxul ñépp di la xool naan diw na mu mel ñu bëree gàllankooru nañu ci seen wàllu àdduna te dara waralu ko lu dul la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi ca lañ cay wane bi ci topp mooy néew na ci ñun ñuy def ngir yàlla ci biir réseaux sociaux yi ngay partager mbirum diine ngir yàlla wala ngay wax ci yàlla ngir yàlla ci réseaux sociaux yi néew na lépp loo nga xamante ni yaa ngi ko ciy def la nga cay bébét mooy ay like yu bëri wala ndax em nañ ko ndax envoyé nañ ko message nga xamante ni dem na ba dara defatuñ ko ngir yàlla lépp luñ naroon a def ngir yàlla wane nañ ko ci réseaux sociaux yi nga xamante ni ñeewal na jëf ju sell jëf ju ñu def ngi wëñ ci laahi néew na bu ko defee loolu moo nekkoon vidéo tay bi may jàpp ni dina leen jëriñ ñun ñi defoon gëstu bi jëriñ nañu salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah